Gaaw Info TV j'aimal vidéo bi te commentaire partage ko te abonné bés cloche notification bi ngir nga mën a recevoir suñu vidéo. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi di nuyu li leen ziyaare ci bés bu tedd bii. ñi topp ma kenn àq, ma ko doon toppee baal na àq ñëpp, di ñaari ñëpp ñu bokk balante àq. kon kàddu yi moom jërul guddal, nanu góorgóorlu bu baax rek ci njub. njub mooy buntu lépp lu baax. nanu gën a góorgóorlu bu baax, waxuma sax nu am diine, waxuma it nu bëgg diine, waaye li mu wax mooy nu gën a fonk suñ diine. nu gën a fonk it sunu taalibe. jikko yu baax yu tedd yépp yu makaarimul axlaaq lépp ngi ci biiru taalibe. nu góorgóorlu ci ñetti jéego yooyu rek. lu nu gën a suubu ci yowu yoon di gën a xam sëriñ bi, di gën a mën a dund sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom boolewul ak dara boroomam ak yonent bi mu ko tegtal. jërul ñu di ko guddal, mën nañ ko yemale foofu rek. di sant ñépp nag ci liñ ci weesu, ci doxin wu rafet bi nga xam ne xormay sëriñ bi ak tawfiqam mu nu gàttandu ban mën a jéggi li nu weesu jéggin wu gën a rafet. noo ngi sant suñu borom bu baax mu nu boole sëriñ bi, di sant sëriñ bi bu baax muy suñu lépp tey ëllëg, di suñu biir du suñu bitti. kon jërëjëf jërëjëf di ñaan bu baax a baax suñu borom gën noo gàtt ndox tawfiq sëriñ Touba. nawet bi jiitu ci, lan ci wut lépp di ko séentu suñu borom gàttal nu ci ak tawfiq sëriñ bi, ñu amee ko nan ko bëggee wala lu gën a sax kawe suñu njort. loolu lépp nag cant gi moom jiitu na te kanam rekk la jëm. lu nu mën a bëgg ak lu nu war mën a xalaat, cant gi moom jiitu na ba noppi. la ca des yaakaar rekk la ak rafet njort, te loolu yaakaar ji mat sëkk, rafet njort gi amul fenn fu mu yem. jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. seen leen vidéo commentaire partage ko te abonné bés cloche notification bi ngir ngeen mën a recevoir suñu vidéo.